bu jógee maa ngi nuyu waa Dakar yëpp du Ada Fass Colobane Grand Dakar xam nga benn tali ñaar tali xam nga waagu ñaay bi tari fépp maa ngi nuyu baa nuyu sama waa koñ Yaraax ci demee téléphone xam nga maa ngi nuyu sama yaay si Faye Diagne maa wolo sama tomaset taali xam nga sama nijaay Aliou maa ngi nuyu bu baax Abdou Baye Fall nuyu sama doomu ndey Ada Fass xam nga Dakar maa ngi nuyu baa nuyu Ndiaga Fass xam nga mbëri Dakar yëpp bu ne benn caatu Dakar bu xam nga ñoom plateau yëpp maa ngi nuyu bu baax ñaanal seen lamb ñu tam yàlla may leen ndam si kaw ñoom ñëpp quoi waaw maa ngi nuyu di ñaanal sama rakk tam tur ak imposé bu Wakam waaw di ko nuyu bu baax nga ñaanal yàlla may ko ndam quoi Siteu bu anti da nga jël Petit Lo lu tax nga jël Petit Lo waaw Petit Lo mooy la ma lay wax rek ay xale lañ ko waa def suñu preuve ba lamb boole ñu waaw mu nekk lamb jàmbaar la bu xale quoi waaw ndax xam nga Petit Lo waaw xam naa ko xamul lamb rek waaw xamul lamb waaw xamul lamb waaw da nga ko jël dem voyager lu waraloon voyager moom moo taxoon nga voyager wala lamb non voyage bi du dara dem xam rek pour maanaam yokk expérience ak temps de récupération kese la quoi mais dara mais fayam lu fa am yëpp na fii quoi waaw dégg sama staff ñoom da ngaa war a génn moo tax ma génn quoi waaw bu mel ni liggéey nga gis na ni li nga état de forme bu doy waar waaw sant yàlla rek sant yàlla waaw macha allah waaw sant yàlla Petit Lo nee na combat bi laajul wax yow taxawal dëggal sa bopp boo dëggalee sa bopp mu duma la boo bëree waaw moom daa bëri wax di war man ku ma xam-xamee ma wax man jëf lañ ma gën a xamee ko wax ju bëri quoi waaw moom bu yaakaar ne moo ñu gën a sérieux wala moo ñu dàq entraînement wala moo ñu gën a juddoo këru lamb mu ngi nax boppam waaw lamb ji fu mu toll nii maanaam laa yitu wax ju bëri quoi ndax yëg na ci ba pare la ko moom samedi la soreetul quoi ndax xam nga ni lamb benn songoon day jeexal lamb waaw man ne ku ma xam tam xam samay lamb benn song day jeexal lamb quoi man lu may wax rek moom lu mu wax fekkee dëgg la si moom waaw lamb yi dañu bëri minute ndax man moom xam naa nu ma reculer bu neexee yàlla doo reculer waaw sa 12 combats yëpp da nga dal ci kaw waaw damaa attaqué te loolu laay defaat bu neexee suñu borom mais ndax ngay bëri mbër bu toll ni Petit Lo ak ni mu mel ci lamb doo ko arrière waaw kii toog rek doy na exemple ay njagaa ñu ngi nii gars yi ñoo ngi nii maanaam fii lamb sosoo quoi Fass ko dëgg ñu naan lamb Fass moo tax waaw bëree yéemuñu quoi waaw xeexe bu xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko instant bu dëgg yàlla amatuma lu ma wax ak moom quoi mais Siteu bu anti confiance bi ngay dégager ci combat bi su ma jumul ñu ngay doon nga dégager waaw man tey jii ñii toog sama ginnaaw ñii waruñu maa gën a gore ñii bu leen jarale benn daf maa jaral sama bakkan waru ma leen gën a gore quoi waruñu maa gën a gore parce que dañoo bàyyi seen lépp mënu ma leen may dara luñ mënul amal seen bopp yaa ngi comprendre waaw loolu moo tax lamb yi jaral ma ndax xam mu dee sama bakkan ma teel a ko estat Fass am ndam parce que Sëñ Fall dama koy def waaw li daan Petit Lo xam naa ko te def naa ko muy jom fit fulla ak fayda ak entraînement ak sañ-sañ lépp mu ngi fi dafa toogal sa doomu ndey dama koy jox kàddu gi balaa moo ñëwaat ci loolu mu di Ada Fass Dial Diop Sangomar ñu gis ne am na combat mais teewul dafa bàyyi lépp ñëw taxaw la Dial Diop Sangomar borom Dakar ñu lay bëgg ñu ngi lay ziar lépp jàmm def fa la kay mais sa digganteeg Siteu bu andi saa bu amee combat nga taxaw ci tax ci waaw mooy loolu Siteu jàmbaar la borom baax la moom bisam nii rek lañ ko mën a defal quoi moom suñu bis dañuy taxaw ci lépp kon bisam amuñ loolu tamit taxaw ko ci lépp ba mu jeex tàkk waaw moom xolam moo rafet quoi waaw ndam rek incha allah. muy bëri koo xam ne champion la Petit Lo nee na ko boo taxee bëri bi day gaaw. non bëree bokkul samedi nga koy xam. dafa dugg foofu daan agogo te moom agogo ñooy ànd tamit yow sa waay. kon min na parcelle. bopp yow min na foofu kay. min na Grand Médine. non la demee. yow mais Petit Lo xeexat la. non bëri bokkul ba samedi incha allah nga koy xam. bëri bokkul. maa koy conseillé. non ñoo mun ñoo ëpp doole. ñoo gën a féete xale bokkul. da dal ci teer la. jërëjëf Sangomar bër sa diggante ak Ada Fass. waaw gis nga doomu ne ko lu mu wax rek. bilaay man moom yàlla ñu boole ko waa. waaw moo tax xama rek moom amu fayam daal. moo wax xewlee day sonn maanaam bàyyi léppam. waaw dama gis même bu amee combat lay bàyyi. dañ tubaab Mbacke bilaay amu fayam quoi. waaw da geste yu ko gisee la. parce que Sëñ Fall bu doom ndàmb damay tur xewal. waaw dama xam xolam quoi maanaam ñu ko xamul la ñoo koy gisee quoi. si ay yenn waaw nit moo xamul ko wax si waaw waaw nit gënu ko. waaw kii alxuraan fay. bilaay man du ma jël nit gënu ko. waaw gënu ko julli nit dàq koo jaamu yàlla. parce que Sëñ Fallu Mbacke. bilaay di ko ñaanal suñu borom rek lamb yu bu jëm nii. yàlla doon lamb bu gën a yomb si lambam quoi. waaw mu koy jël waaw di ñaan mbirum Dakar yi ñoom imposé Ndiaga Fass am na combat tamit plateau am na combat xam nga dul am na combat caatu mbir naa kooku moom dañ koy bàyyi suñu borom baax borom baal xool bu rafet ñoo xam ak Sëñ Fallu ñaari Ibou Afia tamit lambam mu jëm ak Kirikou yàlla may ko ndam quoi mbiru temps bi yëpp quoi mbiru temps Serigne Ndiaye de Gap da nga ñëw ci sant bi ku ne xam na ni Petit Lo doom la ci Modou Lo te Modou Lo moom mooy le roi des arènes te fi mu ne nii lamb mi ngi passé lamb mi ngi passé lamb mi ngi passé te Petit Lo papa Modou Lo moom mooy le roi des arènes ndax psychologiquement loolu du fi non man loolu zéro ci man quoi day duma Petit Lo man ma jàpp magam Modou Lo duma ko dégg nga ma dara ara dégg nga day duma Petit ma jàpp Modou duma ko
waaw loolu dañuy lëmbe. waaw laa ba yéene. dañuy lëmbe de. macha allah waaw barke sëñ Fallou. léegi tam moromu mbër yi nga xam ne am nañ combat ku ci mel ne ñoom Fils de Tigre lan nga leen wax. waaw di ko ñaanal rek Fils de Tigre di ñaan suñu di nuyuwaat suñu papa Tafa Gueye bu baax a baax man ñaan Fils de Tigre tam laa mujj ba jëm di ko wax Dakar nga taxaw quoi ndax xala lay doog a door quoi waaw ndam seet bu ak ñoom suñu gaa yëpp quoi mbëru Dakar yëpp ku lim jub barke sëñ Fallou maa ngi ñaanal ñëpp barke sëñ Fallou waaw di ñaanal bu bu baax Thiatou Medina yàlla Thiatou Medina combat quoi borom baax xel koy rafet waaw barke sëñ Fallou nit ku baax la bilaay day bàyyi la moom gaa di sonn barke sëñ Tuubaa lan ngay wax Petit Lo mu ngi lay seet yan kàddu yu mujj kon loolu instant lu ko loolu ñaan ko ñaanal wér ñaanal sama bopp wér ba la jour si yàlla may ma ndam si kaw ma du ma ko dànk bu taxaw dëggal boobu waaw loolu ko bala nga waaw maa ngi tàggoo du ko gërëm waa Dakar bu baax a baax waa Fass xam nga seen fay quoi xam nga di gërëm ñëpp xam nga di doon aara bu baax a baax di ko sant bu baax xam nga di ko ñaan yàlla defal ko xéwal yu bëri barke sëñ Fallou Mbacké may ko ndam bu kawe incha allah si diggante ma li jaaw ko waa di sant sama waa Gale sama yaay Assoufé Diagne sama maam Maolo sama tonton Cheikh Aliou Sey sama nit mag anti depuis ñëpp maa koy sant bu baax a baax ku mel ni Cuba amu fayam quoi maa koy sant bu baax a baax mention spéciale xam nga ku mel ni Pogo depuis États-Unis xam nga ngeen waar ci làmb ji bu baax xam nga Ibra Diop Baye Fall xam nga waa Kajoor yi xam nga waa Ngenge waa Njaxalam waa Daru Diop maa ngi woo bu baax a baax ku mel ni Sëñ Omar depuis Yaraax sama mbokku Joolaay waa Casamance maa ngi waar ci làmb ji bu baax a baax waa Sindek Fara ni bi ñoo na Sédhiou aussi waa Kabrousse ñëpp maa ngi woo ci làmb ji bu baax xam nga ñoo taxaw ma ñaa santaat sama maam bu baax maa wolo di ko ñaan yàlla bàyyi ko fi bu baax bi dal fanam bu mu fekkee sama njëriñ ndax rek maanaam mooy li may wax rek maanaam seetaan bi ma quoi gisuma ndey gisuma bàyyi maanaam li ma jàpp comme seen doom ak Serigne Touba yàgg na du day mais dina ñaan yàlla yéen mu yem sama yàlla suñu borom mootari quoi mais maa ngi sant ñëpp ñi nga xam te ñu jàpp si demande ku mel ni Omar Sow maa ngi koy woo bu baax si lamb ji ma magee Sélémane gaa yëpp xam nga maa ngi sant bu baax yi la waat ci lamb ji bu baax Taaxari Diop xam nga maa ngi woo bu baax a baax sama mag asso depuis États-Unis maa ngi woo ci lamb ji xam nga leen woo ñu jàppale bu baax lamb yi dama jóge si tabaski dafa métti trop waaw ñu woo gars yi nañu jàppale quoi barke Sëñ Fallou instant dama teg jeexal bilaay walaay taalaay gars waaw nañu jàppale wuy suñu quoi dëgg yàlla waaw nañu jàppale quoi ndaxte ñun ay xale lañ te lamb lañ yaakaar ñu leen lu lamb waaw nañu jàppale quoi ndax gëm nañ roi sera incha allah rek nañ ko dugal Dakar mais ñu ngi waat ñëpp képp ku ma jàppale rek waaw maa ngi lay waat ci lamb ji bu baax di sant ñëpp ñu ma dégg Mayoro depuis Lyon maa ngi koy woo bu baax a baax Mayoro di ko santaat bu baax a baax depuis France maa ngi koy sant bu baax xam nga waa Morola maa ngi di sant bu baax waa Louga jàpp Paalu na tar xam nga tund bi yëpp maa ngi di sant bu baax Moussa Cissé waa Camba Tenaba Seck Serigne Adama Cheikhouna Saliou maa ngi di sant bu baax am ñoom ñëpp maa ngi di sant xam nga di sant Cheikhouna Bamba depuis États-Unis ñoom ŋaasu ma fa États-Unis bi ñëpp ku mel ni Papa Faye xam nga sama mag aw Cheikh sama yaay depuis Maroc maa ngi ko sant bu baax a baax gis naa li ma taxaw bu baax xam nga ñoom Diouf maa ngi sant bu baax a baax di sant ñëpp ñu may jàppale daal ba ma seen fay waaw dëgg yàlla Bamba Yara Sëñ Xabante bi Touba maa ngi sant bu baax di sant ñëpp ñu may jàppale quoi ñu jox rendez-vous wala 14 incha allah ñaan yàlla suturaal mi ngi noonu mi ngi noonu daal kontaan si yéen jaajëf merci beaucoup jàmbaar góor gu dëgër